nuy bu ci nek torop ak santam di ñew tay di waxtaan ak yeen ci li nga xamanteni moy processus électoral yi nga xamanteni ci lañ jëm té li nga xamanteni moy état mi nga xamanteni mo waral na yombal yépp ko xamanteni sénégal nga am mbébétu jité sa commune mu xam nga am mu xam nga ñak mais mbébét rek waral tax nga jité sa commune mu yomb ci yow dañuy commencé déjà di processus bi nga xamanteni mom lañ tek ni ñu ko ci mbirum caution yi ni nga xamanteni mom lañ ko imposer muy 15 millions da fay nuro li nga xamanteni moy suffrage censitaire boko déggé moy suffrage bo xamanteni képp ko amul xaaliss bokku manam fi ñu jëm ci élection locale ñun ndaw yi nga xamanteni bëggon nañu bok ci élection locale té kat suñu mbébét ak suñu jibok askan ak suñu vécu ak suñu légitimité mayon ñu ñu mëna dem laaj daagan baax askan bi ki nga xamanteni état daf ci tek benen suffrage benen affaire bo xamanteni moy nek obstacle ci ñun moy ben caution bo xamni dafa tollu ci 15 millions dañuy fatali rek ni mbirum xaaliss ak mbirum am am waru wona nek li xajale citoyen bi nga xamanteni amna mbébét ci askanam ak ki nga xamanteni yorna xaaliss momit di daagan batan baaka baaku askan benen bi ci top li nga xamanteni moy jité ab localité waru ñuko wona tek rek ci li nga xamanteni moy am am ben war ñu ko wona tek ci li nga xamanteni day nek relation bo xamanteni am nga ko ak état ndax fi ñu jëm ak li nga xamanteni imposer nañ ko ci côté li nga xamanteni moy caution day faciliter rek ñepp ño xamne bokko état wala ligueul ak état ñom rek ñoy mëna dem ci élection yi wala citoyen bi nga xamanteni mom du projet de ville la du projet la am bo xamne dina jéxal commune waye xaalisam la yor xol ni commune bi kat ni fi nek ñepp su nek amul xaal mu mën leen ko imposer ba accepter ci li nga xamanteni moy maire bi te maire yoy nga xamanteni ci la jëm nak jëm élection yoy chiffre 15 millions yoy ñu tek lettre rek lay farat day fexé ba jeune bi nga xamanteni mi ngi ci koñ bi nit dina ko gis mu am ay nit ñi ko bëgg am xalaat am lu nek essence yoy ñu xamni kenn moy yoy yo xamni ñu ko imposer dina tax ba jeune bobu dina dem ci dugg ci ay négociation wala mu dugg ci ay commission wala mu dugg ci ay promesse yo xamni amana su gagner élection yi la kay def lolu day tax tay ñu fatali ki nga xamanteni moy président de la république ni ko mbirum caution du nek te musul nek pour nit ki participer ci mbirum organisation campagne benen bi ci top moy mbirum caution dafa nek lo xamanteni ñi ngi ñaan ci président de la république mu insérer ko ci constitution benn yoon ba nga xamanteni ñepp ño xamanteni ñi Sénégal ak fo mën tol di nga xamni so tolé ci éco élection locale li nga wara participer so tolé ci élection présidentielle li nga wara participer ak élection fo mën ti dem do xaar ba mu dess 4 mois comme ni mu amé ci jamono ji ñu woté nan fixé notre caution à 15 millions bay dam rek ngeen tuk ñi nga xamanteni ay candidat la won nek ci commune yi bobu légui ñu songu liggéeyu fexé ba ñepp am sen carte d'identité fexé ba ñepp voté benen bi ci top moy processus bi ñu tek pour képp ko xamanteni dafa bëgg inscrire ci liste processus bobu liñ ci wax nak moy li di mission d'audit bi faciliter won na lepp ndax sétu nañ fi en 2017 président Macky Sall initier won nañ fi ay programme yo xamni nit ki dina mëna jël extrême de naissance jël certificat de résidence dem bindu ci am ci carte d'identité amana ci li nga xamanteni moy bokale ci liste mais jamono ji nga xamanteni dan ni képp koo xam ne dafa war a inscrire si liste yi da nga war a présenter sa carte d'identité CDAO ñu bi ab délai bu gàtt boo xam ne délai bi di 1 mois ak quelques jours la loolu citoyen bi nga xamante ni amul ndijaay ci police ba amul pàjjen ndaaf wala amul feneen koo xamante ni dina ko mën a dimbali mu am carte d'identité kooku da nga koo exclure si élection yi te ñooñu suñu leen seetloo jeunes yi nga xamante ni ñoo waroon a am carte d'identité facilement ak seen carte électeur pour mën di voté bi ñu leen estimé toll nañ ci lu toll ci 1 million jamono jii si Sénégal ñooñu nepp nag amoon na solution boo xam ni bañ ko proposer yàgg na mooy nañu fexe ba jeune boo xamante ni da nga war a bind nga jël sa extrait de naissance nga jël sa certificat de résidence nga dem nga bind ji amaale carte d'identité bokkaale si liste yi bokk si Sénégal yi nga xamante ni dinañ tànn di war a nekk seen maire beneen bi si topp su fekkee loolu xew na te loolu xew na te amuñu solution yi waroon nañoo permettre ndaw mi nga xamante ni fexe na ba jéem ba bind si carte d'identité mu mën a jël récépissé dem si commission yi présenté wu daal di inscrire mais loolu lépp amul li lay xamal rek mooy képp koo xamante ne da nga bokk bëgg a bokk si liste yi lenn nga war a def mooy fexe ba jël sa carte d'identité CDAO te carte d'identité CDAO jamono ji jafe-jafeem tax na am ko jafeem tax na
kii di président de la République ba mois août ci benn circulaire la wax ñi nga xamanteni ñoy wa partem nañu dimbali sénégalais ñu jëma fexé bankatan té loolu waro na nek lo xamanteni du yoon waro na nek lo xamanteni lu sénégalais waro na yom ci sénégalais ba ko ci nek mëna bok ci liste yi nga xamanteni moy liste électorale changement yoy yépp nak ñu indi ko day waral lenn rek problème bi nga gis ci problème résidence ben la ci wa problème bi nga gis tay ci mbirum bind ka da tay ndax résidence ci bopam li di mission d'audit ba rek la won dox néwon na résidence nañ leen ko jël ñu jox ko ñinga xamanteni ñu autorité administrative manam préfet ak sous préfet wala ñu yob ko ci police nga xamanteni jamono ji kenn du tok nan maire diiw dafa bëgg fal wat wala maire diiw dafa xamni ki askan duñ ko voter pour mëna muy bloqué ce certificat dédé su fekkone loolu nga xamanteni proposé won nañ heure bi def nañ ko kon duñu yex ci problème bi nga xamanteni moy problème certificat de résidence dañuy ñaan ak président rek ndax comme li wéx na té xamatu problème yi yépp nañ ko jël ñu régler ko une bonne fois pour toutes ba nga xamanteni aduna du doxati ba Sénégal dara xewati ni élection xewati fi wala dara xew ni nek ci affaire résidence diw di noka ma diw du ka benen bi ci top moy li nga xamanteni moy mbirum obstacle yi ñu tek santé wu dem jël commune bi nga xamanteni la fa nek ñi ñepp xam nañ ko ñu nek ay ndaw suñu légitimité ak suñu engagement ak suñu lepp mënon na permettre loolu ñu am ko loolu day waral dañu tégal benn dëgg sëlëkkal go xamni mën na fexé ba duñ ci bokkal suñu bop de waye du mësa changer suñu ambition du mësa changer suñu engagement du mësa changer li nga xamanteni jël nañ ko muy ay projet yo xamanteni dañ ko jëmele sa commune bi nga xamanteni moy commune Thiès di wax nak ni président su loolu lepp wesso luy ay di njambat li njambat moy askan bi sonu nañ askan bi sonu nañ ci dund gi mitina ñun ciet fi ñu dëkk en tant que des ndaw heure bo xé muy 8h ba midi di nga gis lepp fepp fo xamanteni dañ fay déposer kayit pour route liguey wala dañ fay déposer kayit pour route ay acte administratif pour mëna déposer liguey da ngay gis ay ndaw dang fay rang ba yow mi nga xamanteni yaay ndaw ni mom da nga leen ru sax xol donc ñi ngi ñaan président de la république fi indi won nañ fi der ndaw mi nga xamanteni fexé nga ko ba mu jël ay projet fexé nga ko ba mu wut ay kayitam sonn ci rang ba déposer der te bo ba légui muy yaakar yaakaram gogou su tassé mën na indi benen projet bo xamni benen yëngu yëngu bo xamni moy raw li nga xamanteni moy événement massé diko ñaan déri ne ko génn financement jeune ne ko génn bép projet bo xamanteni amon nako ndax naw ji ñi ngi koy ñaan monsieur le président nga génn ko ndax jamono ji kat ñun ndaw ñi nga xamanteni ñoo def ties suñu génné gisunu moram di rang rang bu miti bob nga xamni lekatu nanatu amana ties da amul geej tek waye su amone geej inshallah kon ñi nga xamanteni ñoo dem ci geej duñ ñëpp lay ay gaar lolu moy li nga xamanteni ñi ko doon def appel ci monsieur le président de la république di sédel nit ñi 15 millions yoy ñu fixé pour mbir caution yi amu ñu ko def duñ ko lebi duñ ko sakki duñ ko lobby lobby moy fexé nit financer la so gagné nga rembourser ko wala nga wut ay projet yo xamanteni ding ko ko jox illégalement pour mu mëna fexé 15 millions yoy waye nak suñu engagement duñ ko sax ba dinañ xol ñi nga xamanteni ñoo bok ak projet ak ñoom ñu and ak ñoom ci liggéey bok ba projet bi ñu am pour Thiès ñu yeggale ko jërëgëjëf.